salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak Feneen soupe fruits de mer lañ leen indil tey suñuy fruits de mer yëpp a ngi noonu raxas nañ ko ba mu set teg ko de côté am foofu suñuy légumes kaani xëy ñaar lañ jël c'est important parce que moo koy jox pepsi bi ak jinjeer bi laaj bu doy tomate fraîche poivrons yi oignon soble ak suñu ay pomme de terre dañ koy sànni ci biir mu jox consistance suñu soupe am nañu foofu suñu ay épices buñ koy def ci cin yi dinañ leen ko wax comme ça ngeen xam yeen épices la ñu utiliser gis nga ko dañuy teg suñu ndox bu muy commencé di tàng ñu def poivron vert jaune rouge benn soble ñaari doomu tomate ñaari kaani xeeñ jinjeer laaj benn guus lañ ci def ak suñu oignon bu doy daal di def xorom ak poobar daal di ciy def ñoŋ maam daal di ciy laal tuuti épice crevette mooy bi ma leen di wax bi jóge Maroc bi ak tuuti curcuma gis nga ko noonu laal ci huile d'olive bu doy bu ko defee dañuy tëj bàyyi suñu ay légumes bax ba ñor xomm gis nga ko lu ñuy def tout simplement mooy ñëw seppi suñu légumes yi bu ko defee bu ñu seppee légumes yi dañuy am bouillon boo xamante ni bii c'est déjà parfumé neex je ne vous raconte pas gis nga ko bu ñu seppee légumes yëpp laaj beeg yëpp ñu def tuuti ndox pour mën ko ñëw mixer bu ko defee xoolal suñu bouillon c'est déjà aromatisé dañuy ñëw rek jël suñu ay fruits de mer dugal gambas lañ dugal noonu dugal calamar yi daal di ciy ñëw laal ay moules mënul ñàkk daal di jël pince de crabe yi gis nga dañ ko toj ba pare voilà comme ça boo koy lekk après du la sonal tëmbal ko ci tëmbal suñu ay crabe jël suñuy prère sànni ci jël moules yi nga xam dañ nekk ci coque pour après suñu décoration mu rafetal ko ñu daal di ko ciy tëmbal daal di sànni pomme de terre gis nga ñaari pomme de terre lañ jël rek sànni ko ci comme ça mu jox consistance suñu soupe gis nga léegi nag lu ñuy def mooy bàyyi ko mu baax suñuy fruits de mer ñor ñu ñëw mixer suñu ay légumes ba mu nooy nepp gis nga ko ñu ñëwaat fekk suñu fruits de mer mi ngi nii ñor na lu ñuy def mooy jël suñu légumes yi ñu mixer sotti ko ci mu ñëw gën a apporter goût gis nga ko noonu lu ñuy def tout simplement mooy tëj bàyyi mu baax soxlawuñu sax ndox bi di dang lu ñu soxla tout simplement mooy gis nga mu baax menace moo leen koy wan noonu bu baxee ba nga xamante ni bii fruits de mer yi ñor na lépp jaxasoo na ñu daal di wàññi suñu gaz fay sax lañ ko def nii ci stade bi daal di jël lingom lu tolloo ñaari doomu lingom wala ñett pressé ko def ko ci c'est important lingom bi bëri def ci ñoŋ maam dolli ko ci daal di jël suñu oignon vert bu ñu cis de finement daal di ko cay sànni maa leen ko wax soupe fruits de mer bi boo leen ko ñemee doo leen ko regretter lu ñuy def rek mooy daal di leen koy servir ak a neex non mais mënuma leen ko nettali nii ci ay wax rek il faut ngeen essayer ko ba xam soupe fruits de mer bi neex gum neex c'est trop bon macha allah mi ngi noonu vaisselle yi ñu ko dressé nag bijou moo ñu ko jaay vaisselle by bijou la ndey merci beaucoup jot naa ci livraison yi vaisselle yi nice na trop gis ngeen ko noonu lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ñu leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay questions ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi mais remercier Mounas ci jàppale bi ma doon jàppale ci tournage yi di leen wax ni Ramadan Mubarak ñu leen di bàyyi ak image yu soupe bi nag ngeen daal di koy déguster avec les yeux